assalamu alaykum mbokk julidi assalamu alaykum mbokk talibé tay nak di gaawo muy samedi depp ak ñaar fukki fan ak ñet ci wéro avril 2022 manam muy samedi le 23 avril 2022 ñi ngi fi nak ci mbacké kër Serigne Massa Mbow Modou Moustapha Fall xam ngeen kum tay dayo bi nga xamni mom la ko serigne bi joxone xam ngeen kum tay yité bi nga xamni mom la ko serigne bi jox ñu na amenta reprise dam nañu ay reportage and ak Serigne Massa Mbow Fall gis limi nek ci kum tay serigne bi dem na ba dugg bank jël xaaliss def ci kum tay ñun loolu lepp ñun ñu ci tek ba tay jé nak suñu borom dogal domam serigne cheikh daru mom mo fi nek momit tek tank fi xamanteni bi fofu la wéjurom bu baaxa tekon tankam serigne cheikh lén ko ñor kum tay lén da ko ñom ndamu serigne bi lén donc ko ñor muy ndamu serigne bi donc kon koku nonu lepp lo xamni ci lay dox rek fokk na ñi nga xamni dañu andona serigne bi don liggéey tay ji lañu wara gëna la xassay and ak serigne cheikh daru ngir mëna agalé mission bi nga xamni mom la mama samba mon moustapha fall tambalé won serigne cheikh daru nak fassiyena ko agalé and ci ak ay rakam di sante bu baax aussi serigne salif fall mi nga xamni mom moy magi mama samba mon moustapha fall di kilifay kër gi dégg nañ kaddu yu am solo yi nga xamni wax nako man ngeen ko gëstu ci youtube bi muy kaddu soñ yu mam salif fall koku ñepp ñu bép képp kuy bay fall war nga mëna déglu kaddu soñ yoy ndax li lay dafaral sa aduna la li lay dafaral sa lakhira kon sans plus tarder mbokk yi li nak moy yobbu ndab yi gina buñu jëlé xéewal yépp ñëw kër Serigne Salif Fall dajalé xéewal yépp and ak mbolo mu yaatu bi ngeen gis fassiyene dem jëbël ko xarit général du Baye Fall Nañu bismillah balal ko mo yex ko fi do yedd ko doxal ñew wa bu yenne ko mën nga genn bu yenne ko Thank you.
Kuyen nefu man ga genn.